sëñ ji liggéey moom sëñ Moustapha Gueye yaruwaay ma ngi ci jataay bi ak sëñ Ibrahima Mbacke noo ngi leen di dalal di leen ziare sëriñ Gueye jërëjëf jërëjëf Gueye waaw dégg nga loolu kon Asadul Xadim dalalaatal sa xel bu baax a baax te xam ne bis bii ki nga koy defal xam na ko de delloo na la cër bi bu baax Góora Gueye sama rakk ñëw na ñoom ñëpp ñëw nañ sëñ Mamor noo ngi leen di ziare bu baax bëgg boppam mi ngi ne ci gannaaw délégation Papa Badara Badiane sëriñ Bass Mbacke ak sëñ Modou Kara Sène ak tabaarkalla Adama Ndiaye ak sëriñ Fallou Ndiaye ak sëriñ Ngom ak soxna Fama tabaarkalla ànd ak soxnaam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp di délégation bu am solo ak Mamadou Pierre Ngom tabaarkalla waaw kooku moom sama mbokk la kooku noo bokk lépp mag moom moo féete fii ci Bambey maa ngi koy ziare bu baax Ibra Thioune ñoom tabaarkalla ñëw nañ léegi Asadul Xadim jërëjëf noo ngi lay santaat bu baax ci sa taxawaay waaw échanger ma ko léegi ñu démarrer cérémonie bi bis bi nag importance bi mooy Serigne Mbacke Soxna Lo mi nga xam ni lu waay gàtt dégg nga taxawaayam ci yoon bi mu doonoon ku baax doonoon jàmbaar waaw sëñ Mbacke Soxna Lo nga xam ne boo doonee taalibe Daaru Xudoos sax ku la seen ngay dox day xam ne taalibe Daaru Xudoos la Asadul Xadim di taalibe Daaru Xudoos bis bi mu jagleel ko Serigne Mbacke Soxna Lo ñu bàyyi ko xel bu baax a baax soxna maa Xujja Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom Cheikh Ibrahima Fall Lam Babul Mouridine Ahmadou Roqay Fall Birane Jibi Seer maram teew na soxna maa Xujja noo ngi lay ziare la dalal la tatagal yow fii ku fi ñëw rek sa gan la ku fi ñëw rek yow la fi fekk si noo ngi lay ziare bu baax nga doon jàmbaar coo xam ni boo léegi jàmm boo gisee ak sa maam Cheikh Ibrahima Fall doo am gàcce yàlla na yàlla taxaw la ci barke sëñ Touba Xaadimu Rasuul kon nag njëkkanteeg waxtu wi Ablaye Dieng ñëwal waaw jërëjëf Lamine sunu xol sedd na jërëjëf bég na lool yow at mu jot nii nga koy defee te doy ngeen fi sëkk ndax tey jàmbaar nga sama rak nga nag moo tax ngay jàmbaar jërëjëf waaw kay bu ko defee bokk na ci délégation yi Serigne Mamor Diagne moom tamit moom pare la ci bis bi sëñ bi nee na bég na lool bokk na ci ñooñu Serigne Maam Tafsir bu Silla moom tamit ñoo ngi rafetlu teewaayam moom it sëñ bi bég na lool Serigne Bay di Cuun moom it ci délégation bi moom it bokk na ci ñooñu sëñ bi kontaan na bokk na ci délégation bi Baye Seex Ndaw sëñ bi bég na lool Serigne Abdou Seen ak soxna Adja Njaay loolu mooy waa daayira Taysir sëñ bi bég na lool xolam sedd na loolu kontaan na délégation Cheikh Omar Serigne Maam Thierno moom it agsi na sëñ bi bég na lool ci teewaay bi Serigne Moustapha Abdou Salam ñoo ngi koy gis moom it sëñ bi kontaan na lool Serigne Fadlu Moustapha moom it sëñ bi bég na lool ci teewaay bi bokk na ci délégation bi Serigne Modou Awa Balla ak Serigne Abdou Salam sëñ bi bég na lool ci teewaayam ak Serigne Seex Ngom Serigne Seer Ngom ak Serigne Sidi Ngom
ak sëriñ Malick Thiam ak sëriñ Fadilou Niang lii moo fi teewagun ci ñi nga xam ne teew nañ fii ci biir te ñoo ngi séentu ñi ci des ak Cheikh Abdoul Khoudous waaye nag soxna Khady Fall ak délégation bi ma dal ñoo ngi koy séen moom it ñoo ngi koy wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum bég noonu loolu ci moom waaye Lamine ni nga ko waxee mooy booy dugg ci néeg da ngay jaar ca buntu yee te buntu baa ngi ne ci ginnaaw muy doomi sëñam sa mu baax mi mu sëñ Abdul Ahad ndax nag moom nit ku baax la te ci leen rek nga koy gis Lamine mooy xasida yi ci jataay yooyu rek nga koy gis keroog damaa woone ma foo nekk ma ne ko maa ngi nii Touba dana ma yaa ngi Dakar wala yaa ngi Touba ma ne ko maa ngi Touba mu ne fan nga ne ci Touba ma ne ko 28 mun ma demal barab sàngam mu jox la yére mi ngi nii maa ngi nii loolu rek laa ci bi ma ko solee vidéo ko ku ma laaj man la sëñ bee ma ko jox dana ma yàgg na ko def ñi ci commentaire ñëpp dañ ne ma yàgg na ko def doomi sëñ am sam sëñ bi laat nit ku baax la lu baax rek ko ñor sëñ Asadou nag mën naa gis ku ne ndax moom benn gopp la am te fexe na ba ruur ko ci toolu sëñ Bamba kooku nag ku ko bayal mbaa nga xaddal ko duutu di nga xaddu adduna kalax loolu yàlla doon li may wax gaañaa ngi nii xam nañ ci dara kon yow fii nga nekk foofu la tey wax na wax bu am solo nee na du ma jóge du ma ne ci kenn ku dul sëñ Tuubaa tey tiitu ma ragal sëñ bi ku ci nekk waroo ragal ndax sa lépp moo ko yor sa démb joo xool sa tay ñëw ni jon dàq sa démb sëñ bi mel noonu sëñ bi nag barakatul laa tan sëriñ barkeem du doog loolu la yàlla dogal wax naa ko léegi ci ngoon ku ne ci moom ni ko sëñ Saliou bii di waxee ku ne ci sëñ bi ñu seen la ay at naa ndeysaan waatal li niwul ci sëñ bi maa la ko wax ndeysaan kii waatal li ni ko ci moom loolu damay dégg sëñ Saliou bii di ko wax moo tax mu bëgg ko lool sëñ moom ku ci ne kenn du la yërëm moo tax waa Bambey gii yow lañ sago te nag boo ñëwee Touba jooy yi day bari jënd yi bari maa ngi leen koy seeral bu ñëwee Ndakaaru noonu xam nga la ko waral danaan sëñ Touba nee na ba pare ñu ne fan mu ni fii la ko wax léegi nag internet yi daa bari loo wax ñu dugal ko mooy tax looy wax ci sëñ bi lay leer nay leer ji mooy lan mooy fii la ko tey bi ma ne sëñ bi yàlla ko moom loo arrêté alxuraan am na ko ne kooku de mun morom may indi malaka ni xuruuf wala anfasa wa bii yax di ba doolu fasa ñu ko moo ko sax ci mën na ni tegtaloo pour ma ko la alxuraan wax dafay leer sëñ bi rekk waaj bismillah nabi jërëjëf Ablaye Dieng jërëjëf Ablaye Dieng témoignage boobu nga def am na solo ndax sa digganteeg Asadul Xadim ku ne xam na ko wolof nag day faral di wax ne ude lu mu wax ci bëyu feebar ñu ne der baa tax waaye bu seede der ba la bëgg bu seedewul li der ba la bëgg kon yow mën ngaa seere loolu yi nga seede muy dëgg te sax nag dëgg la Asadu du ab ragal du koo xam dañ koy xiixaan rek mu daw déedéet sëñ Touba la bëgg ba noppi du ci arrière sëñ Touba rek lay waxtaanee yal na yàlla yëkkati la barke sëñ Touba. soxna Khady Fall moom it bokk ci marine yi ñu ngi koy bëggee bu baax Asadul Xadim ay kàddoom yegsi na ci man nee na mi ngi lay sant waaye mi ngi lay gërëm ci cër bi nga ko jox ci bis bi te it saf na ko lool te xam naa ni incha allahu rabbi ci kanam tuuti dinañ ci ñëw ok waaw loolu mënta ñàkk tabarkalla délégation soxna Ndey Diop écriture bi moom lëndëm na trop waaw léegi su ko defee nañ ma ko échanger ba ñu jox ma ko ma bind ñu wax ma ko ma bind ko damay bañ a juum waaw sëñ Mamour Diagne dafa bokk ci parrain yi def une forte délégation egsi ci biir baas bi waaw tabarkalla léegi incha allahu rabi Ablaye ci kanam tuuti dinañ lim délégation yëpp bu soobee yàlla sëñ Bay di noo ngi lay ziare bu baax liggéey bi yëpp rafet na kaddu googu ngay def ci Lamp Fall ñu jërëjëf sëñ Bamba Diop tanaan jaraam maam Cheikh Ibrahima Fall loolu bu la ci sëñ Touba fayee rek nga xam ne mat naa liggéeyal yàlla na yàlla taxaw la barke sëñ Touba yow boo ñëwee ci mbooloo dañ laa war a teg ci benn podium wala jàll ñëpp xam ni ki wax wax jooju ci Lamp Fall ma nga nee waaw ndax léeg-léeg nga wax joo xam ne ku ko dégg rek texe waaw waxuma laa nag di ko toppandoo ndax ton bi nga ko waxee acte de communication bi nga ko jàllalee moo neex yàlla na yàlla yëkkati la barke sëñ Touba
sëñ Moustapha Saliou Sow su ko defee nga def fukki minute ak juróom ñu ubbee ko cérémonie officielle bi ñu waxtaanee sëñ Touba. ne bi ma xëyee ma taxaw c'était en 1933 ne taxaw ci buntu kër gi rek di jaabante illa yaqadallahu ma lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini ne ba ci yàgg ne ma gis jëmmi sëñ Modou Moustapha ji mu tàllal table bi ne di ma sax may wax soose Cheikh Moustapha ilal jingoolu jiita inana dunya boyta bi talanta jinowlu boytan kan toraalo laata bidun tanooru ba jusowlu laata ne ko bambale nooru ɗum ta sembo naata niyaafoɓe kun fa yakkunu siita yawmal khiyamati ni allah jiita malayikoɓe jiita bamba jiita al uru ayni tambe ñaata loota aljana da ila musollu naata daal dina leen nag ittariya ɓuri daw leen inteɓe bi dunna safinatul amana moo tabanna safinatul aman sëñ Tuubaa gaalam gi la ci la ñuy dugg ñun ñëpp tàbbi àjjana moo tax muy leen inteɓe bi dunna safinatul amana moo tabanna ñëw leen ñu dem dugg ci gaalu Cheikhul Khadim gi te mooy safinatul aman jërëjëf jaar kay jërëjëf kon xam naa deneen ba sama dama fee fekk nag ñoo xam ne dama leen di sant dama ciy jiital sama rakk ji ndax waajuram ku ma bëggoon la sëñ Saaliw Sow daf maa bëggoon ndax xëy na fii Bambey bon ay ndongo la nu dañuy mel ni ñëpp waaye ku ñu fekk foofa nu ne di nga xam la ñuy jariñ réew mi fii nag ay ndongo la nu waaye ñii seen groupe bi ñu am ñoom ñoo tax ñun suñu liggéey mën a dox damay toog sama bureau ne ko Omar bi sàngam soxla naa waxtaankat mu coordonné lépp moom mii day dagg ñëw ba foofu defal ñu émission ba heure bu ko neex te du ma laaj dërëm su ma laaj dara di te liggéeyal sëñ Tuubaa kon asadul xadim ji dëgg la ci moom waaye na nga xam ne tam am nga tam ay mag yuy liggéeyal sëñ Tuubaa ñun ba ñu ñoo doon taalibi sëñ Tuubaa la du ba àdduna jeex fii kenn taxawul bu fi nekk ku aju ci man mucc nga sëñ Tuubaa donc ko wax kullu muridin bi yaluusu yasadu innahu min asa mubaadu ñu ne ko ñëpp di jaaxle bu ne fi ma ko teg daa wóor adqaltu nafsi man damaa jël sama bopp xaadimu rasul wa jami al ahli ak ñëpp ñi ma yaakaar fii jay bi afdali waraa def leen ca posu njool mag law alibu naasu maa huna bu nit ñi xamoon ñi ci man xaadimu rasul la badaru ila talabi ay la maa jëhi lu dañ ko réere moo tax talabu xayru ay hahuna li ne ci sëñ Tuubaa laa yuktab kenn du ko wax wala yuktab kenn du ko bind bal yu uraf c'est psychologique d'après les philosophes Dieu est abstrait Serigne Touba c'est fait et abstrait kenn dootu ko defati ci àdduna kon ñu lay sant baax léegi nag ma ñëw ci beneen yëngu bi nga xam ne moom ñoo ko bokk ak yow li ñu bokk ak yow ngir sëñ Touba te li ñu bokk ak yow ngir sëñ Touba nag dafa rëy te mooy li nga ñuy defal suñ la woowee nga bàyyi say te ñëw barab bii nga xam ne def nañ ko fii di fi yaxantu da ngay toog ci rajo bi di ko publicité te duñ la ca fay dërëm kon ñu ngi lay sant di la gërëm sëñ Mamour mii nag sama rakk la di sama doom di sama jarbaat xam nga ne boo demee ba ànd ak sa doom ak sa wala sa jarbaat maa ko jàppoon yóbbu ko daara ja mu jàngi alxuraan maa ko yóbbuwoon ci sëñ Abdourahman Ndaw jàng alquran ñëw mel ni mu war a mel nekk suma xarit nekk sama doom nekk sama jarbaat nee na nag délégation boobu mu àndal di waa daayira Taysiru Asir bii ak sëñ Tafsir buubu mii ñu ngi ànd ak moom sëñ Baye Cheikh Ndaw mële lay lan sëñ Abdou Seen ak soxna Adja Ndiaye moom Baye Père Ndiaye xam nga léegi dama ne ko yow ñoo bokk baay ñoo daan sa baay moo suñu baay ñoo daan ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa Bambey ak daayira Taysiir nee na nag sant na bu baax seen naa léegi sëñ Alaaji Mbàkke mu sëñ Cheikh Tedd kooku dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam ndax Murtada Abdul Qadim Murtada sëñ Cheikh Tedd di magam ñoo nekkandoo woon ci daara ja di jàng muy ku baax te yàgg ñoo ànd ak ñun ci lu baax di nu ko digal sëñ Maam moo nee na lii
lu mu xeeb la léegi nag du dara ndax cër la waaye suñu sëriñ yi ñu fi fekk seen waa kër sëñ sëñ Babacar Thiergane ñooñu nga xam ne ñoom ba ñuy ñëw booba métti na trop sëriñ Babacar Thiergane sëriñ moo maane sëriñ Ali Diouf Lambaay mu ne ñi lee ko daane ne mas na leen a woo fa pencum Lambaay dinaa leen tàggalee ki laxasaay waaw nee na ñu ne ko da ngay kàcc dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndom bokk tam moo gën a yomb li nga wax ñoo laan kon ñu ngi leen di siyaar bu baax waa ngàcc itam sunu wayjur daa bokk ak sunu wayjur dañu daan yebal ci ba léegi def na yebal ci ñoom ak ñi nga xamante ne bii tey buñ demee ba sëñ Cheikh jërëjëf bu ñu demee ba nga xamante ne bii nag lii am na tey faw ñu taxaw wax si gudd na maa ngi koy jéglu bu baax a baax dama bëgg ñu xam ne ñun li ñu nekk dëgg la sëñ Touba la ñu gëm sëñ Touba la ñuy liggéeyal bëgguñu leneen Cheikhul Khadim rek waaw sëñ Mamoor waaw sëñ Ali Aram sëñ Mamoor sant na la bu baax ñu nit sant nañ la ndax sa wayjur wa fu nu toll rek li nu defoon ak ñun mu ngi fi di nuyu ni nga ko waxee délégation monsieur le maire ñoom suñuy jëwriñ lan moom sama papa la sëñ Dia sama papa la di nuyu adjoint préfet ak mbooleem sama jëwriñ sëñ Cheikh Diagne ñi ma fekk léegi ak waa Kayen ak mbooleem jàngkat yi ak mbooleem waxtaankat yi yéen ñi nga xam ne ne da ngeen a fekk si sëñ Mamoor fee ngeen ñuy fekk foofa duñ fa dara dañ fay liggéeyal sëñ Touba rek fii lañ dëkk fii mooy sunu dëkk fii lañ dëkk kon non ñun waa Bambey lañ fii lañ dëkk ñun foofa nag ku nu fa fekk ñu fa ak neneen waaye fii lañ dëkk ñun kon jërë ngeen jëf sëñ Mamoor bi mu jógee Dakar ca su ba ma woowee keroog laa ne ko man de sëñ Omar yónnee na ma carte sax waaye kon ñaari départ doo Dakar ñëw ma ñëw kër ga ne ma bàyyil ma ñëw jël la sama oto ñu dem kon lii ñor na ko yow tamit yàlla na la yàlla yokk sunu waajur wi yàlla na ko fi yàlla bàyyi ñi fi nekk ñépp te teew fi yàlla nañ ko teewee déwén yu bari soxna xujje ñu ngi lay ziar mu sëñ Modou Ablaye ndax Cheikh Ibra moom lépp loo xamante ne bii tudd nga ko te gisoo fa Cheikh Ibra loola jaaxle dana ca dikk ndax ñaar ña doon werante ca sëñ Touba ak Cheikh Ibra ma tëje foofu mu da ca gànnaar boo demee ci diwaanu Shu'ara al Murtaniyin da ngay fekk loolu wa mu daal di ne ko Chérif Alwali Cheikh Saadu Abi day jaaxle ci sëñ Touba Chérif Alwali di jaaxle ci Cheikh Ibra Fall ne mu ne ko yow sa taalibe bi booy julli du julli booy woor du woor te boo nee nga bu faatoo dem àjjana sëñ Touba ne ko naa la tontu nee na foofa Cheikh Ibra mu nga ko Chérif Alwali ca guddi ya mu nga ko fekk ca pays sans borom ya ñuy wax ruqa foofa mu nga fa tudd min abnaa'i ibni Atta noonu la dafa Cheikh Ibra tudd min abnaa'i ibni Atta ne ba mu xëyee ca suba ga ba tontu sëñ Tuubaa bayit yu siiw yooyu nee na ca la ko tontu woon Cheikh Ibra qad fuxta rijal Cheikh Ibra qad justal majal Cheikh Ibra indaka al kamal wasalta haqqan zil jalal Ibrahima Fall lam yazal yuhti riqaba fi al-azal hatta sabaxta fi al-kumal wa ma fi sabqika asal man raama misluka ajaz fala yaraahu fi al-majaz zalika wa'dun qad najas sarwaaka laysa fi al-busar xaddamta Ahmad al-Qadim Cheikh Ibra da ngaa liggéeyal ki liggéeyal rasulillahi waaye biis ni rabbil qadim dëgg la ñu ngi jégg lu baax mu ngi guddi jërëjëf sëñ Mbay di tabarkalla kaddu yooyu nga daane lee am na solo lool Cheikh Ibra Fall sëñ Massamba Diouf maa ngi koy ziyaare bu baax borom ndàngal ma nga xam ne bis bi muy def bu ñu màggalee ba pare sëñ Ngane Mesere Moxtaar moo koy waxtaanee ak Cheikh Amadou Bamba Mbu sëñ Fallou Tine xasaayit moo koy jàng na ko ñëpp waaj bu 18 safar jàllee rek li topp ci safar yi ba 30 ba 31 moom lañ koy joxe incha allah Cheikh Massamba kon nag dama bëggoon a jox sëñ Ndiassé mu ubbil sëñ Saliou Gom waaye damay jox monsieur Pape Ablaye
nga xam ne moo yor kaddu délégation monsieur le maire fii ci Bambey le premier magistrat de la ville de Bambey tabarkalla kon su noppee ma jox sëñ Ndiassé bu waxee kaddu yi sëñ Saliou Ngom bu noppee ñu jox nag adjoint préfet tabarkalla waaw léegi Pape Ablaye ñëwal nii sëriñ Xaadim ngay xasaayit ñëw na ngay njoro Malick Fathiam jooj Ndiaye Cheikh mu baabu mati koddu yow sa maam Cheikh Adama Gueye njëkk a jébbalu waaw sëñ Xaadim noo ngi lay jaare tabarkal loolu xale yi naan personnalité ci jàng xasaayit yow ci yow la ko ñëpp di roy waaw yow sa teewaay tabarkal la boo ñëwee Gueye Njoro dañ laa war a nuyu boo xam ne ñëpp dañ koy dégg dañ koy nodd kon monsieur le maire vous avez la parole. jërëjëf sëñ Lamine bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk saw sant te di leen xàmmee ku ci seeni tur ci nuyoobu lislaam boobu nga xam ne dafa matale te sakkanta barkeel mu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di jiital nag ci nuyoo bi ak ziyaar bi waa ahlul mamaaram yépp mu mel ni buñ ci tuddee sëriñ Abo moom sëriñ Xamsatu dana mën a yóbbaale ñi ci des di beral am nuyoo bu baax ñi nga xam ne dañu suñuy cër muy sëriñ Ibrahima Mbàkke Kamal mi fi bàyyikoo léegi nii ci tànt bi waaye sëriñ Alaaji Cheikh Mbàkke moom sëriñ Cheikh Tedd mu mel ni kàddu yi ñuy yëkkati nag mën naa ne moo war a na laytaay jataay bi ndax mooy kàddu ni nga ko waxee léegi Lamine le premier magistrat de la ville muy monsieur Assane Dia yàlla dogal mu am ngànt ba teewut ci jataay bi waaye mu mel ni teew na fi ndax dafa jàpp délégation bu mag bu am maanaa yebal leen ñu ràññee ci le chef de cabinet monsieur Assane Badiane ràññee ci sunu kilifa di Serigne Cheikh Awa Balla Seck waaye ràññee ci it Serigne Cheikh Badiane mi nga xam ne moom it dafa nekk dans le cabinet du maire man mii nga xam ne maa yëkkati kàddu gi nekk conseiller municipal président de commission membre de la commission de passation des marchés mais membre également de la commission de la fiscalité locale kon mu mel ni su ma fi taxawee di yëkkati kàddu ci turu monsieur le maire war na jaadu na la jiitu loolu it muy sama mag di sama xarit di sama dëkkandoo fu nu tase ci béréb yu mel nii mu fab kàddoom gépp jébbal ma ko mu woo ma nag ci ngoon ne ma nit day la mu gën a bëgg ca la ko yàlla yomba na too ndax bisab sëriñ Omar bii daf koo ñor lool te yitteel ko waaye moo nekk ci ay xat-xat ba yàlla dogal mënu koo teewe waaye mu yebal délégation boobu ma lim ñu teewal ko fi mi ngi nuyu bu baax ahlu Mbàkke di nuyu bu baax soxna Xujja Fall moom sëriñ Moudou Ablaye moom sëriñ Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di beral nuyoo nag ak ab ziar kilifa ak boppam di waajuram di sëriñ Mouhamadou Diagne mii nga xam ne mooy waajuru Asadou mi woote bis bi waaye di waajuram moom monsieur le maire nga xam ne fii ci département de Bambey kenn dootu ko fi présenté mu mel ni li tubaab yi wax relation cause à effet mooy su wax conséquence te waxee sut cause kon bu ñëpp sante Serigne Omar gërëm ko ñaanal ko tey am ci moom mbégte du moom waaye waajuram wii toog la moo ko sabab lu moo ko liggéey ci toolub Serigne Touba ci keppaar ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba yàlla dogal tey ji résultat yi teew fii kon moom yàlla na ko fi yàlla yàggal loolu te ànd ak wér mu mel ni monsieur le maire lu jiitu ndomb gii di ko dab muy maire ab dëkk bi yàlla dafa dogal mu doonoon taalibe yàlla dogal mu doonoon mbokk yàlla dogal muy dëkkandoo yàlla dogal it muy xarit di am di jàmm lii nga xam ne mooy diine ji bu jàngu ba wootee war na faa teew bu diine lislaam wootee war na faa teew ak tarixa ba mu mën a doon rawatina nag fii mu bokk te ku ne xam ne taalibe la ndax waa Daaru Salaam
kon buñ ko wooyee ci mel nii woo nan naar nag ci goo xam soow kon monsieur le maire nee na sëñ Omar sant na la gërëm na la te mi ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax bis bi nag li ko ci waral ba nga ko waxee def na ci kéem kàttanam ndax mettre na un véhicule à ta disposition fu bagage nekk ak fu mu soxla nekk ak yitte mu taxaw ca di ko dox ndax da ngeen a bokk bis bi te it ngay liggéey ci tool boo xamante ni mooy tool bi mu gën a bëgg di ko liggéeyal muy Serigne Touba kon mu mel ni sant na ñëpp te gërëm leen te xam ne képp koo xam ne teew nga fi moom nga fi teewal lu fi nit defit moom nga fi defal moom nga ko defal ndax lépp bis bi moom la war kon mi ngi sant mboolem ñi fi teew muy parrain yi muy ñi nga xam ne da nga leen ciy fàttaliku waaye muy Cheikh Serigne Touba yi nga xam ne ñoo fi teew te ki ma ciy jiital nag muy fi ma bokk ndax kenn ku ci nekk nag fa nga bokk ngay jiital ci lépp muy Serigne Abdoul Khadir Guèye moom Serigne Moustapha moom soxna Haysatu Waalo Mbàkke moom Serigne Moustapha Guèye waaye moom Cheikh ma baabu kon Serigne Jili ñu ngi lay ziar bu baax monsieur le maire nee na mi ngi lay ziar te di la sant di la gërëm ci ziar boobu ak cant gi ci lay dugal nag mbooleem këri diine yi Serigne Mbàkke Serigne Guèye moom Serigne Hamsatu ak mbooleem rakkam yu tedd yi nga xam ne ñoom la àndal waa kër Serigne Abdou Salaam waa kër Serigne Babacar Ndiaye Thiergane parrain yi Serigne Bassirou Mbàkke mi nga xam ne daa bokk ci kër gi nee na mi ngi sant ñëpp waaye di beral ab cant nag Serigne Khadim Guèye mi nga xam ne bu xasee teew ci ab jataay bu mel nii bu ñu sañeen ñëpp dañuy toog te diglu moom muy jàng ndax kat lu mel nii yombut kon Asadou ni ko sëñ Lamine waxe léegi rek woote day neex na waaye wuy see dàq de te lu wuy si neex nag ñu am valeur te am personnalité wuy si la moo ko gën te loolu nga am fii day mboolem ku fi ñëw rek kilifa la te ñi fi yendoo baagante ca suba ba ngoon ñoo ëpp ñu nekk ci tànt bi kon fooye woo sa bopp caaxaane woo sa bopp kon la ma la waxan na nga ci bàyyi xel te xam ne dina ñëw waxoon naa la ca njëlbeen ne la ki ngay liggéeyal day yéen ay ambassadeur am ngeen ala kulli alin saa boo xamante ne nii ñu am na ñu ne day rek ñeneen dinañ teew di ko liggéeyal lu gën a kawe gën a baax gën a neex ña ko jiitu woon te yow sunu borom dalaa boole ci ñooñu di ziar bu baax Serigne Moustapha Saliou Sow nga xam ne buñ sañan ñëpp dañuy toog diglu muy waxtaan ba bët set rek ak mboolem jànkati xasida yi monsieur le maire nee na sant na ñëpp te gërëm na ñëpp mu mel ni Asadou bi nga wootee ay personnalité ñëw nañ ndax ràññee naa ci jataay bi maître Serigne Diong avocat à la cour léegi laa ko gis ci mi ngi nee toog ci ginnaaw kon mu mel ni ñu mel noonu bu ñëwee te bis bi tax leen a jóg te ñu di ay kilifa te yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba képp tax leen a jóg ak sa jëmm ñooñu bu ñëwee war nees leen a fésal war nee leen feeñal ba ñëpp gis leen maître Diong soyez-en remercié mu mel ni nee na la maire de Caxar mi nga xam ne loola ak cofeel ak safoo ak fonk moo tax ndax démb lañ doon saraxal waajuram ca Kër Saer kon bu ñëwee fii tey wax dëgg yàlla fonk na la damay wax rek ne saa boo ne xaw ma nu may def nit nam la defa tax te it nag Asadou li may faral di wax ne golo bu faatoo golo nga bëgg cer bu masa ngoyaalu nga jaarale ko fa door kooram kon néew ba yàqu bu doon ku taxaw fii tey jii ma taxaw bëgg a wax lim xam ceew ak li nga seq ak moom kon fii la jataay bi yam te jataay bi am na leneen nag lu ci gën gaa yi gën a xaar Sëñ Xaadim mais gaa yi nam nañ ko lool de waaye nag mënumaa daaneel te ñëwuma ci kàddu yi sama sang bii muy Serigne Abdoul Khadir Guèye moom Serigne Moussa Waalo moom Serigne Moussa Guèye waay mooy ñii ñooy samay jëkkër man ñooy samay jëkkër man ndax mbër nag ka ko jàggi róor man Serigne Moussa Guèye waay rek laa gëm Seex Mustafa Gaye waay sa waay du ñeetaan jenn waay bu dee ci xam-xam ak i koom sa jikko doy na xarnu bi mbaa bu defal nga seeni xel yar waay defal nga seeni kër njaareem ba Tuuba yow sa kër mëneel na koo wan xarnu bi Seex Mustafa Gaye yar waay sa waay du ñeetaan jenn waay bu dee ci xam-xam ak i koom mbaa jikkoy wàlli yow sa doom yombul ci doomi xarnu bi jërëjëf sëñ barkalla ndax sëriñ Abdul Xaadir dafa wax ne dafa am mbégte lool ci jataay bi waaye di ko sant yàlla waaye di ñaanal nag xaritam bii di doomi ndeyam di léppam muy sëriñ Omar Asadul Xadim ndax nee na fa nga ko teg
ak na nga ko def ak na nga ko téye moom mii day xam na ko yow xam nga ko sunu borom xam na ko waaye nun ñii di njaboot tamit nag xam nañ ko ndax néew na lool mbaa boog loola sax amut mu woote bis ca ngoy te moom dara ñuru ko lu liggéey borom Tuubaa bi rek ma nga ca daara ya ma nga ca jumaa ya ma nga ca jàkka ya ma nga ca lépp waaye saa bu wootee ak lu mën a doon yaa fay jëkk yaa ciy mujj nettali na ma léegi ne am na bis dalaa ñeewante ndax 2 heures du matin nga jógee Dakar ñëw tàbbi ci moom nekk fàng moom ànd ak gis bi ba mu jeex tàkk te noonu nee na loola du première fois te it xam ne du dernière fois saa bu wootee gis la kon nee na sant na la gërëm na la te mi ngi lay ñaanal te kaddu yu sëriñ Jiili mooy kaddu yu sëriñ Guèye mooy kaddu yu sëriñ Abdou Salaam mooy kaddu yu borom mbooloom seexi borom Tuubaa yi nekk ci département bi ndax yow amoo sens interdit amoo frontière ki ngay liggéeyal nag moo toll noonu mooy géej mbambulaan kon yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmme tey sàmme yàlla na la sàmm waaye suñu waajur bu baax wii moom it xolam sedd na guy xelam dal na yaakaaram it gën naa dolli waxal naa la fële keroog bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Soy bu ñëwee ne leen yéen day bokk leen ci njaboot gi tiita ndax njaboot ñett rek la doom ñett rek la doom ji tiital baayam doom ji tiitaroo baayam ak doom ji baayam di tiitaroo ja ca gën nag mooy doom ji baayam di tiitaroo waaye doom ji tiitaroo baayam amul njariñ moom ndax moom baayam daal liggéey ba noppi moom mu ñëw di ngundaandaam waaye ka ca yées nag mooy doom ji tiital baayam waaye yéen day jàmbaar ngeen lool te it koñ bi leeral ngeen ko lool ci daara nuuru daara ñii ak ci liggéeyal Serigne Touba ci anam yépp nag ci lu nu xam kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla bàyyi nee na xolam seet na guy mbooleem ku fi ñëw nee na tànk yi nga ñëwee yàlla na suñu borom def ko mu deew yiw li jataay bi yàgg yàlla na jataay ab teraanga tànk yi ñu delloo yàlla na suñu borom def ko mu dig njéggal nawet bii nuy dëgmal na sedd guy te bari ndox lool te bañ yàq dara te luñ fi bay yàlla na gàññit te nuurloo ak mbooleem jullit ak fu mu mën a nekk ngeen baal na baal nañ kàddu gi safaanoona te xaw naa bari waaye yéene ja ëpp lu ci dëng nag ci nun ñi rekk la waaye kilifa yu baax yi nu yebal mu di monsieur le maire muy Serigne Abdoul Khadir moom Serigne Moussa Gueye waay muy imam ñoom ñëpp seeni kàddu jag na jub na rafet na mucc na yi kon lu dëng ci nun ñi rekk la lu jub nag ci ndimbale yàlla la man baal naa ñëpp ak ngeen baal nu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf monsieur le maire tabarkalla kooku moo yoroon kaddu yi monsieur le maire wax na dëgg Asadul Xadim ku ne xam ne ni bàyyi bi da koy tiitaroo damay faral di wax ni sëñ Cheikh fukki yi kuy dund ku ne war nga ko bàyyi xel boo nekkee ko ne moom fukki at looy def ci kanamam na nga ko xam te xam ne bu màggee du ko fàtte boo amee ñaar fukki at di këf sa alal di daw naxanteel ak moom te xam ne ci digg dooleem la toll boo amee 30 ans na nga fexe ba mémoriser boo waree am baccalauréat na nga ko am boo waree mokkal alxuraan mokkal ko loo war a def ko te xam ne boo amee 40 ans dootoo ko dal 50 ans boo ko amee barke da lay nuyu boo ko fayee mu dem boo ko fayee mu toog boo ko fayee mu dem 60 ans nag boo ko amee amatoo droit ruus ci mbooloo war nga am doom jun la wegee mbaa alal jun la wegee mbaa xam-xam buñ la wegee 70 ans boo ko amee amoo droit takk xale 80 ans boo ko amee demal nga jàngi wet te xam ne sa morom dootul bari gone goo war daan la maam ma ñëw 90 ans nag boo ko amee dootoo amal kenn njëriñ dootoo man ci poojub ganaar dara dootoo ci man dara téeméeri at nag boo ko amee jàngooru ju la nuyu fay ko te xam ne amal xiyam la jëm ak yow waaye loolu yëpp li ma ci gën a intéressé mooy boo amee 60 ans fexeel ba am doom jun la wegee mbaa alal jun la wegee mbaa xam-xam buñ la wegee waaye law la jot sama baay bii ci ñetteel bopp ma wax tàbbi na ci moom Asadul Xadim ku ñuy tiitaroo la yàlla na yàlla lafal la cat ci barke sëñ Touba yàlla na la cat seexlu barke sëñ Touba Xadim Rasul saw yoon yàlla na àgg ci doole sëñ Touba Xadim Rasul su ko defee délégation Papatar teew nañu fi ci njiital sëriñ ma diba tabarkalla ñoo ngi koy ziare bu baax di ko nuyu ak sëriñ Gueye Massar tabarkalla ak mbooleem waa Patar gépp ñoom ñëpp teew nañu ñoo ngi leen di ziare bu baax di ñaan sama borom defal leen jàmm sëñ Gueye Massar nag moo jiitee mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi waaw sëñ ma Gueye moo jiitee mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp ñoom it teew nañ fi daayira yi nga xam ne Asadul Xadim da ci dem di waxtaane sëñ Touba ñoom ñëpp teew nañ ak seenal njiit kon su ko defee kaddu gi dañu koy jébbal Aline Badara Badiane waxtaanu pël nag nag a baax képp te waa Daaru Salaam njakaan ñi ngi ni toog sëñ Ndiasse sax laa déclaré woon ne moom laay jox moo wax ay bëy ci bax-baxaa waaye dama bëgg a jox sëñ Badara jox ki nga xam tabaarkàlla moo yor kàddoom di Mamadou Pierre Ngom bu noppee ma jox ko
mu ubbil sëñ Saliou Gom kàlla kàddu sëriñ ngay am satu moom it dana ñëw léegi bu soobee yàlla sëñ Cheikh Ndiaye ñoo ngi jégg lu baax toogaay bu yàgg bi sëñ Xaadim sama xarit maa ngi lay nuyu bu baax borom Bambey bismillah jërëjëf Mouhamadou Lamine yal na yàlla guddal saw fan ñu ngi nuyu mbokki julli di fi teew yépp di leen ziyaare ci bés bu tedd bii ñu ngi yëkkati kàddu ki nga xam ne moo di Papa Badara Badiane bu chef de service développement communautaire waaye di doom ci kër gi waaye mu ñëw ak délégation bu mat délégation bi ñu ngi ci lim Cheikh Mamadou Bachir Mbacké bokkit ci kër gi nga xam ne tey li waral jataay bi ci la bokk ñu toftal ci ki nga xam ne moo di Cheikh Mamadou Karami di kenn ci Badara Badiane ak Adama Njaay mi di wëllëreem di xaritam di léppam waaye di genn ci la ministre Alioune Dione di ministre de la microfinance délégation bi seeni ngom bokk na ci ak ki nga xam ne moo di xaar ñang di soxnaam ak sama jëmm ji te xeebu lool jotaay bi nag day jotaayu démb ndax olof Njaay nee na ku netti lu démb sa démb jagul Sëriñ Bàmba lépp mooma kon ki nga xam ne moo di Papa Badara Badiane nee na ginnaaw bi mu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal toogaay bi ak jot gi yal na yàlla defal leen ci tawfeex gawe seen jot waaye Sëriñ Bàmba ki seexam seen toogaay bi di toogaay démb dama wax ne toogaay bi Sëriñ Bàmba la woon ak seen maam ñu ànd mu rafet lool waaye tey dara ñaaw lépp rafet Badara Badiane nee na Asadul Xadim mii yëkkati ab cër tàbbal ci moom te nu bokk li nu bokk baayam di may sa Badiane ak sunu baay bii ñoo bokk ndey kon Papa Badara Badiane di mag ci ki nga xamante ne nii mooy Seydina Omar Diagne mii jël tur wa teg ne duppee boppam Asadul Xadim gaynde ak Sëriñ Bàmba mu ngi nii kon def na lu rëy te def lu rëy nag am lu rëy waral tey damay wax ne seeti Sëriñ Bàmba yi toog nii njaboot ak Sëriñ Bàmba gi toog nii di siyaare soxna Xujja Faal moom mi nga xam ne moo fi teewal soxna am Xadi Mbar Mbàkke moom Sëriñ Fallu man ndey kenn ku ci ne am na péete man da nu ma mel ak lu ma xam Sëriñ Fallu rek la ba lu ma ci góobe gar ko soxna maam Xadi Mbar Mbàkke moom Sëriñ Fallu nee na doo góob doo gar waaye heure boo xëyee laax te maa ngi laax bay séddale man kon Papa Badara mii nee na Asadul sa bés bii du bés bi Sëriñ Mbàkke soxna loo nangu nee na mi ngi lay ñaanal jaañ yàlla nga ko yàgg a taxe yàlla nga ko yàgg jëf te boo ko jëfee yàlla ko sunu borom nangu ci barke Sëriñ Bàmba Papa Badara mii nee na sant na la bu baax gërëm na la bu baax xam nga ne sa mag la bu dul loolu li nga xamante ne nii dangaa jël ab ziar jox ko moom mu war fee ñëw ndax yéen a bokk li ngeen bokk dañu wax ne bokk ak deret paaka du ko xeet mu set saabu du ko fóot mu set lu dul xeet mu set du nu ko fóot mu set lanu cor mooy mu téye ko waaye téye nga ko
ko ki nga xamante ne nii mooy sa mag ju baax ji la bàyyi dee woon moom nga téye ndax dañu la wax ne la teel say bokk yàlla téye la waaye moom it li ko baayam dee woon téye na ko teel say bokk yàlla téye la kon yàlla na yàlla guddal seenu fan danañu wàcce kàddu yi ndax dañu wax ne li ñëpp bokk kenn ku ci nekk loo ci am na la doy kon ñi ngi siyaare waat ñëpp di ndokkeelaat ñëpp di ñaan képp ku fi teew yàlla na ko yàlla faj aajo yi di ñaanal sunu baay bii nga xam ne dañu wax ne ki la ñëkk ci néeg bu lëndëm moo leen fi ngay tooge ndokk bi nu amee baay bi nga xam ne murit la liggéeyal Sëriñ Bamba ba nu fay ko liñ ko fay kon doom ju ni sagoo gi nii Asadul Xadim mi nag ki nga xam ne day kenn ci yow di sa mag di sa lépp di wax ne bés bii kat dafa ñëwee ngir mag gi nga xamante ne nii da ngeen koo bokk kon cër boobu la fi ñëwee ak taal bi la fi ñëwee waaye dafa ñëw ngir ziar la rek waaye xam ne ni cër bii nga ko jox cër bu xamante ne ni cëru démb la lii Pape Badara Badiane moo la ko jox muy ab ziar boole ko xeet di la ñaanal ci barkeb Sëriñ Bamba yal na yàlla guddal saw fan moom mii kat dafa jàng ba war a dem université moom mii war a dem université xelam ak xolam taxawul ci kenn ku dul Sëriñ Bamba mu ne Mamadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma fas yéene naa liggéeyal Sëriñ Bamba nekk gaa nekk Sëriñ Bamba di ko liggéeyal jaay naa sama tur man tur wi may jël saa di ko tudde sama bopp mooy Asadul Xadim ma ne ko Seydina Omar lan mooy Asadul Xadim mu ne ma man maa gaa nekk Sëriñ Bamba gi maa fas yéene liggéeyal Sëriñ Bamba bala Sëriñ Bamba bind ma fas yéene koo yaatal ba kenn ku ci rek gis ci boppam Sëriñ Mbàkke Soxna Lo sant na gërëm na Sëriñ Mbàkke Soxna Lo bég na parce que dañu wax ne lii la di dëgg lii la di dëgg lu dëgg la luy dëgg yàlla lii daf di dëgg damay wax ne luy dëgg rek yàgg yàlla na sax ci barkeb Sëriñ Bàmba Badara Badiane yàlla nga yàgg a taxaw on est fier de toi yaa ni def yaa ni toll ñu wax ko am nga yar am nga teggin téye nga say bokk safoo nga say dëkk te service bi nga nekk yaa ngi ciy liggéey lu nu teg loxo ndax foo dem mate ko te doo fa manqué yàlla yàlla guddal fan bi képp ku fi teew yàlla yàlla faj aajo yi ci barke Seexuna Xadim Mamadou Lamine dundal ba mu yàgg yaa baax yaa gore samay kàddu mënoon nga koo jël yëkkati ay kàddoom te yema matale lépp waaye dañu wax ne koo ne nu mu la def na mu la defa tax bés ak ni mu toll nga jël cër tàbbal ci moom bu sañoon wax cofeel gi nga xam ne am nga ko ci moom mu delloowaat la ko dundal ba mu yàggu jar jërëjëf Mamadou Pierre Ngom nekkoon ci kaddu Papa Badara Badiane am jox ko jërëjëf sa taxawaay rafet na nga nekk géwël nekk fii ci dëkk bi waaye saw doxalin ñëpp naw ko kenn xeebu la barki Sëñ Tuubaa yàlla na yàlla taxawu la barki Sëñ Tuubaa askan wi nga bokk siggal nga leen waaye sagal nga leen yàlla na yàlla yëkkati la ba ñëpp gis la mu teel la boppam ndax moom lu mu teel du yàqu si luy si nga bëgg nga lu baax sa waajur bu baaxam moo daan wax ni waxi pont bu dëgër rek daa fekk tañaak sori waaye tabarkal la yow bi nga ñëwee rek laa jël lépp jox la ko ndax da ngay sama mag di sama xarit sama lépp barki Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bis bii nag ki nu ko tàntal xam nga ne mooy jàmbaar ji Sëriñ Mbàkke Soxna Lo gayndeek Taïf ga Cheikh Modou Moussa la bàyyam tudd Sëñ Mbàkke Soxna Lo Jóob Mor Jaara Masamba Gàdd Ndaag abar ndaag ak Madu Ndaag ak Matar Ndaag ak Masamba Gàdd Ndaag Sëriñ Kokki njëgi si jiy Modou faa xujja Matar Ndume Kokki mi leer ga baawaa ne njokk ba Màkka Cheikh Moustapha Aminata Lo xarimaam Aminata la saa xewar Fatma Sëriñ Cheikh Mbàkke gaynde Fatma gàngala ma du ma xuréja bala ñaan ma ca jëm-jëm yu bari jekk ya bakkandéena gilee laraaf teñ tëgg maga neex jàmm njaay susulub kaani kayel amarum ndob bekaay samsu guy giréen gàmmug naa rek tubaab Samba Sadio saa xew soxna mbay la bàyyam tudd ma nga ci pëlu saaxoor ga Badou soxna ñaan ak Matar Ndume soxna ñaan ak Anta soxna Aminata soxna ñaan ak Binta soxna ñaan barget saa xewar Fatma Sëriñ Mbàkke Soxna Lo Sëriñ Cheikh Mbàkke gaynde Fatma la bàyyam tudd Sëriñ Modou Moustapha soxna Aminata Lo la yaayam tudd
aminatuloo xari maam aminata la saa xewar Fatma mi tëgg dënd yi tal jàngu yi saa xewar Fatma dafa jëli sa jéej ci néegu géej am ci code sàmm ma xurija Fatma ak ay sata ak joor juróomi li ngeen loon saa xeer seen bàyyi ñu teg jàmm code sàmm dafa màgg jox ko barakuli baba ca wàllu maam ca bargel ma jomee nag jogomay la tir jóg ma xurija maag dem ñi ngeen jàmmoor salaam ci yugo faale ma xurija ak joor sëñ Xaadim Géey Géey Njooro Malick Fa Jam jooj Njaay Seex ma baabu mati koddu Njaase kaay sëñ Madou Bakhoum jërëjëf xam nga ni bu ma continué woon ci sëñ Mbàkke balaa maa bàyyi dara xew de jàmbaar jooju sonu lu Jóob Mor Njaat ma sàmba gàtt ndaak Amar ndaak Madu ndaak Madaar ndaak ma sàmba gàtt ndaak suñ kokki njegey si jéey mi toj ngëriñ lakk jekki naan taal ngéwul lakk ngéwul baraama sele toj yi li lakkan lak fen ne leen julli leen wala ma rey leen kooku bëgg lislaam sëñ Madou Bakhoum li waral ma mujje la ci parrain yi mooy dangaa bokk ci kër gi nit ku ne nag war ngaa xam la nga bokk ak lan la boole ak la nga moom waaye yow lii da nga koo moom yow ku ñëw sa gan la Asadul Xadim li tax mu jox la cër bu rëy ci bis bi mooy dangaa bokk ci kër gi seen diggante yàgg te lu yàgg lu ne dëgg la Mamadou Pierre wax nga dëgg muy nit ku baax di ko am jom waaye di ko bëgg lu baax at mu jot man saa yu ma teewe fii danaa la fi fekk nga ànd ak noonu bis ba mu jeex tàkk bi ngay ñëw nga ànd ak tabarkàlla sëñ Yuusu mais di sa wayjur bokk ak sa wayjur benn baay ànd ak sëñ Lampakan mii di sëtu sëñ Maodo Kumba Kan mut fay sangoone sayri sangoone borom jumaa ji ci sin lay kan nga ànd ak ñoom ngay nit ku baax di nit ku yiw Asadu nee na bëgg na lool ci sa teewaay tey yëg na ko te cër bi mu la jox ci bis bi loo ci war a def rek matale nga ko ba mat yàlla na yàlla taxaw la ci doole sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul léegi su ko defee Asadu dama bëgg waaw dëgg la de waxtaanu pël nag a baax kon soxna Maam Mbar moom sëñ Fallu lay wax ci kàddoom ak soxna Maam Xujja Fall sama waajee moom sëñ Mourou Ablaye Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom Cheikh Ibrahima Fall lam Babul Mouridine kon bismillah kàddu gaa ngoog waaw caméra inna waliyallah barki borom Tuuba waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wasrif uqula man aradu durrana qabla wusulihim ilayna ya rabbana barki borom Tuuba ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax gën ngaa rafetub nuyoo gën ngaa teddub nuyoo waaye gën ngaa taarub nuyoo muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di nuyu mbooleem sunu magu taalibe yi ñu seqal jotaay bi waaye di jël ziyaarab soxna Maam Mbar bintu Cheikh Mouhamadul Fadil di ko jébbal mboolem jotaay bi yépp waaye di jël ziyaarab sunu bàjjan soxna Xujja Faal bintu Cheikh Modou Abdoulaye Fall di sunu bàjjan di sunu lépp nga xam ne kàddu yi ak mbaaxam doo nga tax mu jox ñu ko waaye mënoon na ko jox njabootam kon Asadul Xadim kàddu yi ci ñett rek lay tënku muy kàddu yu ñaan waaye kàddu yu soññe bi ci njëkk mooy soññe bi waaye balaa loolu soxna Maam Mbar mu lay xamal ne bég na bu baax a baax kontaan na it bu baax a baax te it mu ngi lay dogal ngànt bu baax waaye di la seedal ne fépp foo xam ne mënu faa teew bu fa yebalee soxna Xujja Faal nga xam ne doomam la waaye it léppam la ndax
nee na ko fii si Bambey bu ma fi dooneem sëñ Fallou it yaa fi sa moom Seera Fall te loolu cër bu rëy rëy la boo xam ne dox na diggante sunu bàjjan soxna Mambar ak soxna Khoudia Fall. kàddu yu soññe yi nag mu ngi koy jëmale ci lu baax li nga xam ne yaa ngi ci bu la ci dara génne ndax nit ki kat ci lépp loo xam ne dañ la ciy nawe bàjjen nee na loolu bonul te li nga nekk duñ ne daa baax déedéet daa gën ci li gën ci nga ne lu gën loolu mooy lan mooy waxtaane Serigne Touba waaye waxtaane xaside Serigne Touba yi te yéen ñiy waxtaanee Serigne Touba da ngeen am rôle bu rëy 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 parce que des fois ngeen tudd benn bayit day jaral murit mu jóg wëri xasida bi te loolu liggéey la des fois yéen ngeen wax ñu ci histoire Serigne Touba loo xam ne wallahi musta jaar suñuy nopp te loolu seen liggéey la kon mboolem kuy waxtaanee Serigne Touba ak mboolem kuy jàngatu xasida yàlla na la Serigne Touba taxaw biir ak biti ba ca desit suñ bàjja nee na mu ngi lay ñaanal bu baax a baax nee na fii nga teg sa tànk fii la kon ngal la na nga yokk góorgóorlu yow nag nee nga gaynde nga waaw waaye da nga di doomi ñay te wolof nee na doomi ñay deesu ko ñaanal rëy na fa noo gudd rek bu soobee yàlla na yàlla guddal sa fan jaañ yàlla taxawu la suñ borom mi yor kaaraange yàlla na la aar suñ borom mi yor ak càmm yàlla na la sàmm ci lépp luy yàqu-yàqu jamono wala lépp luy lore barkeb sëñ Tuubaa barke maam Cheikh Fall jërëjëf. jërëjëf. alayhi salaatu wassalaamu sant sëñ Tuubaa xaadimu rasul radiyallahu taala anhu ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di leen balu àq di leen bal àq di ñaan suñ borom boole nu jéggal di ñaan itam yàlla nangul nu jotaay bi defal nu ko jaamu yàlla gu suñ borom nangu yaakaar nañ ko ci ndax doomu aadama ay yënguum ak dalam yépp bu ci jubloo jaamu yàlla rek mu doon ko ñoo ngi doog ngànt nag bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati ndax du xam-xam bu tax ñu taxaw di wax du suñuy at moo tax ñu taxaw di wax waaye nag teraanga ju ñu terale rek la ñoo ngi jégalu bu baax kon ci boroom xam-xam yi niy déglu di nuyu sëriñ si fi teew di ci jiital waa kër sëñ Touba yi mooy ñi sant Mbàkke di nuyu itam mboolem seexu sëñ Touba yi fi teew di nuyu jàngkati xasaayit yi di ci jiital sëriñ Xaadim Géey male moom wala réew daaru baaxum la moo tax dañ koy sagoo di ko tiitaroo bokkul sax ak yëkkati gi muy yëkkati xasida sëñ Touba yi di ci bégal ñu bare bari ñu dugg ci yoonu sëñ Touba wi ngir jëmam jee ñoo ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko ci ndam ak mbooleem kuy jàng xasaayit ak ñuy waxtaan yépp di nuyu sëriñ si di leen jox seen wàccuwaay sëñ Lamp Kan mii ñu àndal jóge ba Daaru Kan ngir sunu jëmm ji ak sëñ Yuusu Baaxum moom sëñ Ibrahima Baaxum baas bi nag ñi fi nekk ñépp suñuy wëlëre lañ ndax ay jàngkat a fi nekk ak i waxtaankat ak i déglukat ñenn ñi yàgg nañoo jaxasoo ñenn ñi mën naa am ñu ngi doog a gisee tey waaye ku fi nekk rek suñu wëlëre la sëñ Omar ñoo ngi lay sant bu baax ci woo gi nga nu woo ñu teew fii waxuñu sax jox cër bi doomu aadama ay yëngoom ak dalam yépp suñu borom da koy régler ku la woo nag ci lu demee nii nga xam ne heure bi waroon na laa fekk feneen war nga koo sant dañuy faral nag di wax ci yu demee nii lu demee nii ku la ci boole rek ba di la ci tudd sa waay la te sëñ Tuubaa dafay wax ni wal aqu xaqan wal xalilu sidxan andaru min kulli xalili xaqan sëñ Tuubaa dani mbokk dëgg ak xarit dëgg
luy gën a néew moo ci gën a néew lu néew rek loolu ko gën a néew. Sëñ Omar mii nag sama xarit la li tax ma ni sama xarit la mooy Daaru Baaxum ak Bambey soree nañ te yoon wi neexut waaye jamono ju nekk lay dagg yitteem di ñëw ba Daaru Baaxum ngir sama jëmm. bés bi ñu doon defal sëñ Góora Baaxum kere am na ku taxaw fii léegi wax ni da ko ñeewante woon waaye man kere dama ko ñeewante ndax dafa bàyyi yitteem jël oto bi paan mu woowaat beneen oto boobu ñëw indi ko teewul ba mu ñëwee dafa nekk ca bis ba def ci lam ci waroon a def lépp waxtaan fa lu neex. kon maa ngi lay ñaanal bu baax di feddali sama kóllëre ak yow ci bés bi nga xam ni moom nga wooteel sëñ Mbàkke Soxna Lo. bis yi dafa bokk ci yi nga xam ne ñooy taaral yoonu murit. waa ji waxtaan wi ñu doon waxtaane léegi ci biir am ku laaj ni sëñ Tuubaa li mu wax ni illa yaxaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini moom daf ci gën a bëgg lu ko leer baas bi rek doy na ci sëkk. sëñ Tuubaa bi mu fi ñëwagul kenn baasul baas yu demee nii di waxtaane yàlla akub yonenteem bu dee daa lañ baas it yar bu demee nii ak teewlu ga demee nii amu fa woon. loolu lépp nag daa bokk ci may sëñ Tuubaa yi. sëñ Omar nag suñ borom dafa def ci moom bëgg kóllëre yàlla dimbali ko mu yar boppam ba ku ko seen bëgg ko te sëñ Tuubaa dafa wax ni wa min saadatil fata haysu xasad ala yaruddahu fa aadu sira sad. sëñ Tuubaa nee na bokk na ci màndargam texe waa ji day mel noo xam ni fu mu jublu rek ku bëgg lu baax bëgg ko te moom mii looloo nekk ci jëmmam. yàlla na la yàlla taxawu te gàttandu la gàttandu ñun ñëpp te aar la sàmm la. bis bi itam ñoo ngi lay ñaan nga yàgg ko woote ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni sëñ Tuubaa waxe waat ni darajati taalu wa laysa tanxafid wa man naha min al wara xafdin xufid. sama daraja day yëkkatiku jëm kaw te dootul suufe mukk te képp kuy jublu bëgg koo suufeel suñ borom dana la suufeel. loolu maa ngi lay ñaanal la yell ci yow ci loolee yàlla na ci am yàlla na nga ko ci jot. bis bi itam yàlla na ko sëñ Tuubaa dugal ci loolee suñ borom dugal ko ci loolee ci daraja yi sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñuy daje. li mu waxoon tamit ni rafa anil qur'ana rafan qafada man sha'ahu taqaddumi fan qafada. alquran yëkkati na ma yëkkati goo xam ni sama kawe ku mu naqari da ngay suufe loolee yàlla na ci sëñ Tuubaa dugal daraja yonente bi alayhi salaatu wassalaam. def nga lu am solo dajale nga fi ay nit ñu bari te ñëpp a baax dajale nga fi nit ñu bari te ñëpp am solo am valeur kenn ku nekk koo ci gis rek bëgg a mel ni moom te loolu dafa jafe. loolu nag dara mayu la ko dul sa jikko. nit ñi xaalis du leen jënd diis du leen jënd ak col du leen jënd mbaxana rek moo mën a nekk ci kaw bopp yàgg fa te daa woyof. kon nag woyof gii nga woyof di ko jëflanteeg nit ñi loolu rek moo la indi fii. lii ma la wax nag boo ci bëggee xam lu la leer dend la kenn rek nga teg ko sab loxo diir bu gàtt mu defaru nam toogee. woyof gi nga woyof moom la nit ñi jàppee nga jaral leen déplacement yu sori boo ko wootee woon Gàmbi sax nit ñi danañ ñëw. yàlla na la yàlla taxawu aar la sàmm la fépp fu ñuy déggee waxtaankatu sëñ Tuubaa yàlla nañ la fa dégg. daa am lu jafe rawatina ci jamono ji ñu toll muy nga nekk jànkatu xasaayit wala nga nekk waxtaankatu sëñ Tuubaa wala nga ak loo mën wala nga yëngu rek ci dara ci benn affaire ñaari nit xam la ca ñett nga denc sa taalibe ba léegi. bari na ñoo xam ne bu ñu yëngoo ci benn affaire ñaar xam leen ñett rek seenu taalibe rot. yàlla na ci yàlla musal. loolu nag ñaareel sëñ Tuubaa waxoon ni fa kullu man qabla wusulihi tasil walam yurabbihi murabbin xadd kamul fa innahu yaquduhu sheytaanu wa nafsu wal hawa kama abanu. loolu mooy dal ñu bari. yow nag liñ gis yow mooy tax ñu xam ni kon sunu waajuru tedd wii teew lam jëlee Daaru Xudoos yi yulli na ko ci yow ndax lu mën a xew ak coow li lu mu bari bari yow doo fàtte sa taalibe fooy dem ak koy dugganteel taalibe gi ngay jiital ci la la ñëpp nawee. loolu nag maa ngi lay ñaan di la ñaanal yàlla boo ci génn waaye bul ci jéem a génn mukk yàgg mboolem
ku yëngu ci li nga yëngu. sama xame ak yow nag mi ngi jaare ci sëñ Mbàkke mële sa mag di sama wëllëre ñu jaxasoo ci yu baree bare ci yu baree bari waaye bi ñu xamantee man ak yow daa mel ni yow laa njëkk a xam ci sëñ Mbàkke. kon sant nañ leen gërëm nañ leen ñoo ngi jéggulu nag bu baax ci kàddu yi yéene léeg-léeg day demee noo xam ni daanaka da lay xaw a luuloo maanaam doo mën a wax waaye yéene ju rëy moo tax waaye bëgg nañoo wax lu gën a jub lii bëggoon nañoo wax gën a wax lu ëpp maanaa lii te gën a gàtt waaye arab yi dañuy wax ni xayrul kalaami qalil ala kathiri dalil wal xayu maana qasir yaxwihi lafsu tawil assalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Modou Bakhoum tabaarkalla kàddu yooyu am na solo yow it wax dëgg yàlla fetli si nga sa kóllëre ak waa kër gi ngay nit ku baax te yiw noonu ñu ko waxee noonu rek la demee damay faral di wax ni man sëñ Modou xaw ma ko gën a baax te mbaaxam gi nii laa mas a xam ci moom du soppiku. Asadul Xadim nag bi nga xewlee ñi nga bokkal sëñ Touba di ànd ak ñoom ngeen di waxtaanee sëñ Touba ñoom ñëpp teew nan waaye ñi nga bokkal borom Touba yi tabaarkalla di ànd ak ñoom ñu jàng xasaayit ñoom ñëpp teew nan géwél yi ñoom tabaarkalla ñoom ana Fallou Gueye joxal ma ko waaw kay sama rakk ji waaw joxal ma Fallou dama lay ubbi rek nag maa ngi nuyu bu baax sëñ Cheikh Diagne borom tawféex waaw tabaarkalla waaw Fallou noonu dama bëgg bu ma defee noonu Asadou daal di ñëw maa ngi nuyu bu baax sëñ Cheikh Diagne borom tawféex sëñ Xaadim Thiam tabaarkalla maa ngi koy ziare bu baax mu dendeek sëñ Moussa sëñ Abdoulahat Kundul xasaay yàgg na fi lool moom it tabaarkalla ak sëñ Ahmadou Gueye jóge ba Thiès Ablaye Dieng nag tabaarkalla moom sànq ba tey moo newoon ci kàddu gi di ma ci jàppale noonu am na solo yéen ñëpp wax dëgg yàlla jàppale ngeen Asadul Xadim ci bis bi sëñ Abdoulahat Mbaye mi ngi ne toog moom sama jàmm la maa ngi koy ziare bu baax ndeyam ak sama baay ñoo bokk lépp maa ngi koy ziare bu baax muy nit ku baax te yiw tabaarkalla Cheikh Massamba mi ngi nii toog borom nangal ma tabaarkalla mbaxana mi nag sëñ Saliou Gom tuddee naa ko sëñ Mor moom Serigne Saliou ma nga ne waaw moom laa ko tudd neen dana ko ngénte sëñ Mor laa tuddee mbaxana mi soxna ami soxna ami Samb moom sëñ Fallou Gueye jëlal ma soxna ami moomu di sama bokk Asadul Xadim da koo jox cër bu rëy ci bis bi muy marraine moom nag tuddewuñ ko bis mu yore ji koy lëg lu ñëw mu yaakaar ne ay daw koy faj dawu ci dara Asadul Xadim tey daal ay qualité nga fi dajale nag dëgg Asadul nee na ma léegi soxna ami mais ay mbubb sax daf ma koy xottil te nag ku ne xam ne kuy waxtaanee sëñ Touba gis na rek lan koy xottil mu di ko sol di waxtaanee sëñ Touba soxna mi jërëjëf yal na yàlla taxaw la barki Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ana Ndiasse Diouf Ndiasse da ngay waxtaan ak sa papa waaye ñëwal sëñ Khadim jërëjëf Guèye décoration bi dama bëgg xasaay di ubbi ko décoration bii ngay bëgg a tàllal dimbali ma rek dëpp ko nag ndax surprise la bu ko kenn génne lii ma gis nii jërëjëf sëñ Khadim Ndiasse ñëwal nii sëñ Saliou Gom mi ngi noonu moom sëñ Abdou Salam Gom moom Seydina Omar Gom tabarkalla borom Daaru Salaam njaakaan man day fonk naa leen ndax ma ñëwee ba ngeen dugal ma ca ginnaaw jëflanteeg man ñi jëflanteeg man léppay baax sëñ Khadim waaw tabarkalla waaw kay waaw maa la boole woon ak sëñ Saliou jërëjëf sëñ Ndiasse laalal ci baxaa def ci yi nga ciy def lépp tënk ko ci 10 minutes rek waaw tënkal ma lépp ci 10 minutes daa ma def ko 5 waaw ma jox auzu billahi mina seytaani rajim léegi bala ngaa ñëw ci lii bii kan la ana góor a taalal gaaw soxna Fama bëgg fàllu tabaarkalla yëkkati leen sa photo bi yëkkati ko ca kaw
waaw kay jërëjëf sëñ Cheikh Diagne borom tawfeex gis nga soxna Ndey Gay tabaarkalla ñi ñooy hommage yi ay góor a tabaarkalla Baye Alé Niang ndeysaan ab communicateur la woon tabaarkalla na ko yàlla yërëm ci yàlla say communicateur Assane Diallo tabaarkalla ci yàlla ndeysaan kii nag mooy Baye Badara Ngom Daaru Xudóos ndeysaan yàlla leen yàlla yërëm te woyofal suuf ci seen kaw doole sëñ Tuubaa Baye Babacar Faye tabarkalla ñii la Asadul Xadim di rendre hommage ci bis bi ci yàlla yàlla leen yàlla yërëm te yërëm nu yàlla leen yàlla yërëm te yërëm nu waaw yërmande yàlla jar naa ñaan de ci booy dund ak boo fi bàyyi koo nag li nuy def lépp mooy dox ci yërmande yàlla la waaw léegi kon sëñ Saliou Gom nga yeggale say kaddu boo noppee nu jàll bismillah sëñ Xaadim Géey nag ku ne xam na ni mooy borom bis bi waaye bu ma daanelee damay dugal sëñ Ahmadou Géey di rakkam mu def ay bayit sëñ Abdoulaat Kundul def ay bayit ma doo ko jox sëñ Xaadim Géey waaw kay daam 18 safar yéenay borom bis bi sëñ Saliou Seck alxuraan bis bi yéen a ko moom yow say kàddoo ngi ñëw bismillah bismillah ñu déglu sëñ Saliou Gom min as-saytaan ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim wassalaatu wassalaamu ala haadi al-amiin sayyidina wa mawlaana muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkiin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax di ñaanal asaahibul fadila al cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu boroom gën ko fa yàggal lool te mu wér ba mbooleem li nga xam ne yéene na ko liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu defe ko ni mu ko soobee te ñu ànd ko ak moom gannaaw loolu nag ñuy nuyu mbooleem képp koo xam ne fekk na la ci gitaay bi jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen fi waaye nuyoo boobu nag ñu jële ko ci buntu kër Serigne Abdou Salam Gom maase ko Serigne Sidna Omar mi xalifaab Serigne Abdou Salam ak mbooleem ak njabootam jaar ci Serigne Maam Thierno mii toog ak Cheikh Abdou Salam moom Cheikh Mamadou Moustapha ak mboolem njaboot gi ñu leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen jéggalu tey ñaan ci yàlla ak yonte be gémmi Seexul Xaddim bis bi yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwén te yàlla na bu kenn manqué li ci yéene ji muy màggal ci yàlla ak yonte be gémmi Seexul Xaddim waaye ak Sëriñ Mbàkke Soxna Lo di ñaan suñ borom yàlla na leen yàlla jotale ci ñaan gi ci barki Seexul Xaddim Sëriñ Omar mii nga xam ne mooy def bis bi ànd ko ki kilifaam ak i bokkam yàlla na leen yàlla gën a kàttanal ba mbooleem loo xam ne ay bëgg-bëgg la ci bis bi rek suñ borom defal leen ci lu koy seen jort gannaaw loolu nag ñuy nuyu mbooleem waa tànt bi di ki giital sa ci Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dégg nañ leen fi waaye di nuyu bu baax it suñu mbokki seex si nga xam ne ñëpp ñu ngi fi te ni ko mbokk mi jiitu waxee rek daanaka képp ku fi teew rek teewal nga fi sa moroom ndax noonu la ñu Sëriñ Tuubaa boolee di nuyu njabootu Cheikh moom Sëriñ Moustapha gi yarwaay gi fi jógee waaye di nuyu bu baax itam njabootu Sëriñ Mabey gi nga xam ne ñu ngi dend ak ñoom te bokk ak ñoom bis bi di nuyu mbooleem jànkati xaside yi nga xam ne fekk nañ leen fi
waaye it di nuyu mbooleem waxtaankat yi nga xam ne fekk nañ leen fi te ñuy waxtaani Serigne Touba di nuyu communicateurs yi ak ñëpp ñoo xam ne rek ñëw nañ te bis bi tax leen a jóg waaye sëriñ bi ñu ngi sant bu baax sëriñ Omar sëriñ Omar ñu ngi sant bu baax biñ jógee di ñëw nag ànd na ndoog mbooleem li ëpp ci njabootuk sëriñ Abdou Salaam gi waaye li ëpp ci sëti sëriñ Abdou Salaam yi ndax sëriñ Maam Cerno gi ñuy toog di doom ci sëriñ Abdou Salaam sëriñ Omar yebal ko mu jiite délégation bi ñu àndal sëriñ Abdou Salaam moom Cheikh Mamadou Moustapha mu ngi ñuy toog moom itam bokk ci sëti sëriñ Abdou Salaam yi waaye bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne nga yor liggéeyu kër gi waaye itam Cheikh Abdoul Khoudous mu ngi fi sëriñ Mudaw Balla mu ngi fi sëriñ Fallou moom sëriñ Moustapha mu ngi fi sëriñ Abdou Salaam moom sëriñ Sayer ak sëriñ Sayer moom sëriñ Adama ak sëriñ Malick ak sëriñ Fallou kon daal bi ñu jógee ànd na nag lenn ci njaboot gi ngir bokk seeg yow bis bi sëriñ Omar bis bi nag sëriñ Omar cofu ko te fonk na ko lool ndax lii nga def ay yéene képp la sab yar ak say teggin ak sa taalibe may na la nga jaxasoog mbooleem koo xam ne dañ koy tudd Serigne Touba loolee nag sab yar ak say teggin ak say taalibe képp la ko may Serigne Omar nag moo amoon yéene teewal boppam ci bis bi waaye na gëni siy démb la dem penku te it fam nekk ba tey ki ginnaaw tàkkusaan bi ñu jokkoo mu ngi may wax bis bi ak yéene yum ci am ak ñaan yum ciy def waaye nag jàpp naa ne fépp fu mënta dem bu fay balee maam Cerno yi topp ci ginnaawam mu ngi mel ni moo fa teg ab tànkam ak ñun taalibe yi nga xam ne ñoo nekk seen biir kon nag sëriñ bi sant na bu baax gërëm na bu baax itam bisu sëriñ Touba nag njabootu sëriñ Touba muñ ciy tudd lu bokk ci kër Seydina Omar loolee li ñuy wax ne li kulli shay'in raddu ila al-asli mbir moom doon des ko delloo ci cosaan la rek ndax Seydina Omar mi nga xam ne moom lañ dippee sëñ Omar moomu bokk ci mag ñi nga xam ne mag yoonu murit lañ ndax li tax ci mag yoonu murit lañ bokk moo di yaakaar naa su ma juumut ku tedd ki ci zahir ñetti at la ko njëkkee ci jamono ci zahir ndax 1853 la gane àdduna 1857 la gane àdduna kon ñetti at defe naa su ma juumut ci la ko ci zahir ci la ko ku njëkk ki ku tedd ki mu njëkkee ci àdduna kon ci mag yoon wi la bokk waaye ak mageem googee la muy mage ba mu xëyee gis Serigne Touba woote daa dem fekki ko ni ko ñëpp fekkee wala boog ñi amoon tawféex ni ñu fekkee ji Serigne Touba noonu la ko fekkee ji woon li tax ma ne ci mag yoon wi la bokk itam moom Seydina Omar mu ngi fekk Serigne Touba Mbacke Bari te Mbacke Bari ak Mbacke Kajoor ñaari bërëb yooyu ñi fi fekk Serigne bi yaakaar naa ki ñi fondation yoonu murid ci lañ bokk loolee nag bi mu amee mu nekk ak Serigne bi ba Serigne bi dem ci géej gi battale leen ak Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti maam Cerno mag ñooñu ànd ak moom ba yàlla sama borom dogal Serigne bi ñibbisi ci géej gi dem gànnaar dem Ceyeen ñëw njaareem ñetti bërëb yooyu ma waxaat tam fu ki nekk am na taw feexi fekk fa Sëñ Tuubaa gànnaar am na taw feexi fekk fa Sëñ Tuubaa ay yoon Ceyeen am na taw feexi fekk fa Sëñ Tuubaa ay yoon ba soxna Faati Isa Jóob mi nga xam ne moom la njëkk a gis ci ab taawam tudde ko soxna Faati Isa Jéey yaakaar naa bi mu koy am ak bi sëriñ bi jógee Ceyeen nekkee ñëwee Ceyeen benn lañ gànnaar googu itam am na taw feexi bokk ci mag ñi nga xam ne fekk na fa Sëñ Tuubaa te fekk nga am màndarga ndax suñ jamono bii ñu toll fii jamono toll jëmmi diw sàngam fekk na Sëñ Tuubaa bërëb sàngam lu yomb la waaye lu néew la nag lu néew la Sëñ Saaliw lu néew la diw sàngam fekk na Sëñ Tuubaa bërëb sàngam lu yomb la ci suñ jamono bii day dem ba daanaka sax
mën naa ne yàlla na ma yàlla jéggal amatul valeur di ko tudd waaye lu néew la ndax Sëñ Tuubaa bi mu fiy nekk ku ne xam na ne jamono ubbeekoo wut nii jamono yaatoo wut nii tey nit ñi ñemewunoon a génn dëkk ak dëkk sax nag ñemewuñu woon ko ndax àll bi ab foore la woon tubaab yee fi nekkoon yu bari amul waaye moom moomee am na tawfeex yi fekk Sëñ Tuubaa Mbàkke Bari la jébbuloo ci Sëñ Tuubaa lu ki nekk nag daa am màndarga am na ku doon wax léegi fii ne maanaam mbir mi war nañuy wax fan la ak nakamu ak nu mu fa amee moom Seydina Omar bi mu fekkee Sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor Mbàkke Gànnaar fekke na boobu sëriñ bi yeewi na ko bi mu ñëwee di def ay kéemtaan di gis ku mu gis ngay dem di mooy yàlla wala ngay def lu naqari yàlla wala ngay def loo xamante ne nii juunoo na ak lu jullit war a def daf laan yëkkati kàddoom di wax ne lii ngay def soo ko bawu soo faatoo di nga dem sawara say at nangami at a ki des say at nangami at a ki des say balaa si yiw nangam lañ ba saa borom dogal ñu boole ko borom Daarul Muxti maam Cerno woolu ko ba mu ñëw mu jël jaarob àqi sa def ko ci kaasum ndox jël ab tengaadem bi mu doon demee ke toole dëpp ko ci kaw kaas bi di laaj mag ñi fi nekkoon li ci ne bi Sëñ Omar ñëwee bay tolloog diiwaan si la bi mu ñëwee bay tolloog diiwaan la maam Cerno di wax naan sama naar bi bu ñëwee dina ko wax bi maam Cerno ñëwee bi Sëñ Omar ñëwee mu laaj ko lu nekk ci kaas bi mu ne ko laa taf xaloo sayxan bi xayri resnin sala resnu sartun fi xaboli saxnin mu ne ko am nga ci ndigal mu ne ko ab jaaroo laa gis ci biir lenn képp ko wéttali muy am ndox mu ne ko fa nga nekk fa nga toll ba di fa waxee jaam ña nga nekkal egguñu fa kon bàyyil wax mu daal fii jógee ca maam Cerno jëm ci Sëñ Tuubaa di ko siyaare ji Gànnaar ba mu demee Sëñ Tuubaa nuyu ko sëriñ bi waxu ko leen daf koo def isaara rek la ko def daf koo junj daf ko ne law kaana kalaamun fiddatu la kaana sukootu saxaaba maanaam wax bu nekkee xaalis noppi wurus la li tax nag jëfe ndigal Sëñ Tuubaa am solo ba ko sëriñ bi waxee loolee manoon na ne kat damay wàññi wax waaye wàññiwu ko daa jëfe ndigal Sëñ Tuubaa dafa ñëw bàyyi wax li des ci dundam waxatut ba keroog bi nga xamee ne suñuy nopp Sëñ Abdou Salaam mi ngi war a gane àdduna li may wax nag lu ci ne daa am màndarga ñu bind ko mu leer nañ bi Sëñ Abdou Salaam di war a gane àdduna dafa jóg moom Seydina Omar dem ci Sëñ Aliou Diouf Lambaye daal koy bind ci suuf ne ko sa jigéen bii di Mariama Diouf laa bëggoon mu ñëw ci kër gi Sëñ Aliou bindaat ci suuf ne ko su doon mbubb mu ma wékk la dama koy wékk summi jox la ndax suñu diggante ak Sëñ Tuubaa demee na noonu waaye nag dafa am ku mag ci biir famille bi nañ ko tàggu bañ ko tàggoo kookee amul gàntal Seydina Omar dafa bindaat ci suuf la bindaat ne ko sa jigéen bii di Mariama Diouf yàlla xamal na ma ne benn doom bu góor képp lay am ci kaw suuf te Abdou Salaam ibnu Jaxfar lay tudd daal koy wax ne turu Abdou Salaam ibnu Jaxfar woo bokk nekk juróom-ñaari tur yi Abdou Salaam yi Sëñ Tuubaa doon tudd ci géej gi te yaakaar naa ñetti fan lañ ci teg góor googu xam nañ aw turam sanc na dëkk mu ngi fii ci dëkk réew mii gëléem wéqu ko mu faatu Sëñ Aliou yëkkati ko yëkkati soxna Mariama jox ko Sëñ Omar moo am ki Sëñ Abdou Salaam suñu waajur mel na moom képp la am ak moom itam génn àdduna waaye li tax jëfee ndigale Sëñ Tuubaa am solo itam bi 1919 bi mu demee bay waaj a gane àdduna moom Sëñ Abdou Salaam Seydina Omar dafa wax ne gan gi Mariama yor su ganee àdduna góor lay doon nañ ko tudd Abdou Salaam ibnu Jaxfar bind ab leetar jox ko góor gu ñuy wax góor gi Bàkkar Mati Jóob ca Mbaaxe Jóob ne ko leetar bi ko kenn teppi te gan gi gënewut àdduna bi mu ko waxee bi Seydina Omar bàyyee wax ji bi ko Sëñ Tuubaa waxee loolu mu bàyyi wax li tax ma ne jëfe ndigal Sëñ Tuubaa am na solo bi ko Sëñ Tuubaa waxee loolu mu bàyyi wax benn naar a ko dikkal naar bu ñuy wax Mbay Faal kenn xamut fu mu dëkk kuy ndeyam kuy bàyyam mu ngi ñu dénk ci barab yi ñu dénk Seydina Omar jërëjëf naar bee nga ñu dénk foofu bi naar bi ñëwagut boo bëggee wax day bind ci suuf bi naar bi ñëwee nag day bind ci ko jaww ji rek naar bi neen sëñ bi nee nangam keroog 1919 bi Seydina Omar waxee ne Sëñ Abdou Salaam day gën a àdduna te góor lay doon wax mandarga yi naar bi def ne ko jote naa la sama bopp ngir nga fekkee gan gi nga tudd ko mu ne ko tuub ko mu te koo tuub laataa muy julli tàkkusaan naar bi faatu mu jullee ko rob ko ci kanam jàkkaam ji fii ñu ko denc tey kon Sëñ Abdou Salaam mu nekkoon naa toog ba tuddal ko sama bopp Sëñ Abdou Salaam gën a àdduna ba muy gën a àdduna sax aw turam la gënaale àdduna loolu sax gerte dugg ji sori waaye nag mu doonoon borom tawféex joo xam ne képp ku ma sa jëflanteeg moom xam nga ko kon
su meññee Seydina Omar moomu nga jaxasoo ak moom ba yàlla dogal tey nga yëkkati ab cër ci bis bi jox ko ko te cër bi yemoo ci ba nga ko yëkkatee jox ko ko da nga maa woo man mi téléphone ñëw Daaru Salaam wet gune fu ne nga jaar fa am na benn suuf sax nga defar am loo defar ba eggal man maa la woon ne la dindi ko te boobee ba nga koy dindi fekkoon na loola jàlloon na ba noppi waaye sag yar ak sa taalibe ak sa bëgg lu baax ak sa nite moo tax nga jëfe ki jëfin woowee kon cër bii nga yëkkati dugal ko ci buntu kër bee xeebuñu ko fonk nañ ko lool jàpp nañ ko suñ fukki loxo Seydina Omar mi nga ko jox nag jàmbaar la ci buntu kër Sëriñ Abdou Salaam lépp lu mat a def na ko ci buntu kër Sëriñ Abdou Salaam lépp lu fa mat a taxaw na ko ci buntu kër Sëriñ Abdou Salaam yëkkati ay millions di ko dépassé ci buntu kër njabootu Sëriñ Abdou Salaam gi kon nag loolu soo ko defee ñun ñii di ak njabootam suñ ñëwee des na loo taxaw ba nga xam ko di nuyu Sëriñ Xaadim mii toog ñu bokk baay ndax Sëriñ Abdou Salaam moo ko waxoon ne ko sama doom nga kon ñoo bokk baay gis nga ko fu mu ñu fekk daanaka nit ak rakkam lay def suñu diggante ak ñoom kon nag ñu ngi koy nuyu di nuyu Sëriñ Jaase mi nga xam ne moo yëkkati kàddoom léegi ak mboolem njaboot gi nga xam ne fekk nañ fi muy njabootu xasida waaye di nuyu Sëriñ Saliou Seck alxuraan mais di suñu wëllëre yàlla suñu borom boole ñu muy nit ku baax koo xamante ku bëgg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Omar mii may wax moom Grand Bassam lañ fasante woon kóllëre ci Côte d'Ivoire kon nag ñu ngi sant mboolem ku ñu fekk communicateurs yi nga xam ne fekk nañ leen fi it ñu ngi leen di beral seen nuyoo ak seen siyaar ci leen jéggalu Sëriñ Omar lii Seydina Omar moo ko barkeeloo ci bis bi kon ñu ngi leen di jox dig dagge nag màggalu Sëriñ Abdou Salaam Ngom gi la 4 juillet sëñ bi lii 50 000 la Seydina Omar moo leen ko jox yéen communicateurs yi jërë ngeen jëf. jërëjëf Asadul Xadim Seydina Omar Ngom man mi maa koy fekk si Cap Foire sëñ Saliou li mu wax ni dëgg la maa dem ba ca barabu Sëriñ Abdou Salaam Ngom sukk fa ziyaar ko ñaan fa samay soxla jërëjëf yàlla na yàlla taxaw la léegi li jiitu may ñëw ci xasaayit yi sëñ Modou Aïda Fall mi ngi nii toog zikrullaha damay jox sunu baay bii sëriñ Mouhamadou Diagne mu santal boppam mbooloo mi ndax kat nee na kenn doyu ko ci ndax doomam ji ku fier ci moom la kon na ñëpp teewlu Ablaye Dieng dama bëgg ñëpp xerawlu ñu taal sina bi sëñ Abdou Lahat Mbaye sunu baay bu baax bi sëñ Mouhamadou Diagne jooyal ay kàddu cantam jëmale ko ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teewal doomam ji di Asadul Xadim bu noppee ñu jox jànkatu xasaayid yi tabarkalla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki taalibe yi bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bi gën a tedd di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mouhamed Mbakke ci turu Sëriñ Moustapha Mouhamed ñuy suñu bunt ci Sëriñ Touba noonu leen ci nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal nun nag danoo mën a wax léegi ndax dama ko waxoon ca ngoon dama feesoo noppi ndab nag bu feesalee tuuru jëmm ji bi ñu ko génnee ci ngoon rek ña fa nekk ñëpp xam nañ ne mënatuma téye sama bopp ña fa nekk ñëpp xam nañ ne bi sëriñ bi génnee ci ngoon ñu indi ko bañ ko tàllalee mënatuma téye sama bopp waaw loolu nag na ma dunde woon ak moom moo tax ci suñuy tuut tànk lañu jox sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma quarante-neuf 50 laa dem Taïf xaw ma lu sëriñ Cheikh
xaw ma lu sëriñ Mbàkke mu doon tofloo maag sëñ dafa taal rakkam noo maase sëñ Mbàkke doon tofloo am fu ñu teg lool ba ña ma nekkal ñëpp xam ko ma nekk fa ba yàlla dogal ma jóge fa di suwaat ci réew mi deret ga ma takkoon ba ma dikk atee si dama ko takkaat ndigal la ma yoroon foofee moom la yoraat fii ba suñu borom jox ma tuut tànk yi ma teg leen ci yoon ba ma sama wuy jur tegoon jox ma sëriñ Cheikh Mbacke moo fab sëriñ Mbacke moo amee mais tuye ko jox ko sëriñ Mbacke moo amee del Omar mi ak ay magam ñëpp ma tegal ci yoon ma sama wuy jur tegoon kon ñu ngi sant yàlla bu baax sëñ Xaadim mii li tax bi accès ma fekk fii di ko nuyu maa ki way juróom nanu woon sëñ Cheikh Gueye may magi Ahmadou baayam ak Maxtaar Gueye ma rekk Ahmadou baayam noo bokk nekk baylaar yi muru sëriñ Cheikh moom dama koo xam bu baax xam ay way juróom moo tax ba ñëwee ma dem fekk ko bu noonu teeg moom ak di ko leeral diggante ma kii ma ne ko kii sa rakka Amar mi sa rakka ndax maag sa baay noo bokk nekk ci àll bi di liggéeyal sëriñ Cheikh waaw ba mën ne sax ñi sax dañoo wax naan damaa am ngërëmul sëriñ Cheikh damaa am ngërëmul sëriñ Cheikh kuy wax loolay wax ci man waaye amin waaw waaye amin yàlla na am ngërëmul sëriñ Cheikh ab taalibe ngërëm da la yóbbu ci borom kon yàlla na ko yàlla defal ñun ñëpp yàlla na am ngërëmul sëriñ Tuubaa waaw sëriñ Cheikh mii ay kilifaam ay bokkam sëñ am ni yaay bañ koy di ci daara ja fa fekk ba mu ñëwee ma def ko rakk di ko tofloo te boo nee ma meexee moo wecce loolu lay wax waaw kon xam na mu baax a baax noo ngi nuyu ñëpp noo ngi gërëm ñëpp noo ngi ñaan ci kattanu sëriñ Mbàkke mi ngi tax bis bi am nu di ko jox bis bi mu faj aajo daru bi yëpp te it li ma mën a waat mooy képp ko fi teew te jël seen mbir wekk ko sëñ Mbàkke Mohamed dana faju mën naa ko waat ci yàlla waat ko sëriñ Cheikh Mbàkke moo yaakaar waaw képp koo xam ne yaa ngi fi barab bii tey sëñ Mbàkke tax laa jóg nga ñëw fii lépp fa loo ci fas te bu ñu ngëneel suñu borom dana ko def te su ma ko waxee Xaadim mi soo ko dana ko gëm waaw dina ko gëm dina ndax dama wóor na moom jaar naa ko sëñ Mbàkke foofu moom mii jaar nag sëñ Mbàkke foofu ñun de lu nu am sëñ Mbàkke nu ko defal waaye moom mii lu mu am sëñ Mbàkke ko defal moom mii suma gannaaw bare xam nañ ko ci waaye nag noo ngi ñaan rek am ngërëmu sëñ Mbàkke rek waaw yàlla na ko yàlla defal rek maa ngi gërëm ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku fi teew yàlla na yàlla faj say aajo ku fi teew ku ne rek yàlla na yàlla faj say aajo barke sëriñ Touba sama xol sedd na lool Abdoulaye ñu ngi daa fii léegi ne tiitaroo sa doom ak sa doom tiitaroo ak sa doom di tiital loolu nag dalunu loolu moom dalunu waaw kon ñu ngi sant bu baax rek waaw di leen doon delloo dénk moom mii di gone te amanteeg yéen ñëpp maa ngi leen koy dénk kenn ku ci nekk na nga ko def na rek li topp sa kanaaw wala nga def ko ne doom njëkk a jur di ko digal di ko tere ndax gone kat nu mën a mel yow a day sànk gone yow a rek day sànk gone kon yow a ji nañ ci boole di ko digal di ko tere waaye bu dëkk toujours rek yow a man nag la ma ko doon dénk yàlla ma ciy dimbale ndax ba mu tàmbalee moo ko xamal ne ko dégg naa ci rajo bi toujours ñu ngi lay woo ñu ngi lay wax lu nañu tax waaye rit waa bu ci gis sa bopp ndax nit saa bu gisee boppam rek ni dootuñu ko gis kon bu ci gis sa bopp mukk loolu nag yàlla dimbali ma ci waaw yàlla na ko yàlla gën a taxaw yàlla na ko yàlla gën a aar lii mu nekk di ko sàkku itam yàlla na ci am ngërëmul sëñ Tuubaa
barke Sëriñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kilifa yi mën naa kenn ko mu tudd la ndax samay doom a ngi fi samay rakk a ngi fi waaw soxna Xujja Faal sama dooma ndax moom moo ko Omar wi ñoo bokk menn maam soxna Xujja Faal ak Omar wi ñoo bokk menn maam seen ñaari maam yee bokk ndey ak baay waaw kon ñoo bokk waaw seen ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay waaw kon jërë ngeen jëf ñu ngi sant ñëpp. ñi ngi jéglu bu baax dama limut waaye dañ ma wan sang bu ma dendal te xamee ma ko woon li may jëkk a jégglu booy toog gi ma toogee ci kaw ci kaw laay jëkk a jégglu waaw ndax waruma waaw kon nag ñoo ngi ko jégglu rek di nuyu sëriñ sépp nag fa nuyooyu sëriñ sépp nag tekki sa loxo Mbàkke nga jotul ko ñëpp rek waaw jërëjëf sunu bàyyi sëñ Mouhamadou Diagne sant yi doo nga xaw a kii nag xam naa mënoon ngaa sant ñang nag xam nga ab jaañeen moom daanaka bu reeragul ba waxtu yi moom daanaka day xaw a kii sëñ Mamboor jërëjëf taxawaay bi rafet na noo ngi lay ñaanal sama borom bàyyi la fi nga gunge njaboot gi ba ci kanam a kanam ci barkeb sëñ Touba Xaadimu Rasuul léegi nag sëñ Modou Mbaa Fay noo ngi lay ziare bu baax yow it kenn ku ne xam sa diggante ak Asadul Xadim muy sëtu Cheikh Omar Diop borom Mbàkke noo ngi lay ziare bu baax di bëgg ci yow yaay borom bis bi moo tax nu mujj la te booy sant da ngay mujjee ñi nga xam ne ñoo fondement yëf yi ndax waa ji bi mu wootee ak cant mu am baas di wër ay tib yu mu ko jàppee amu ko daa wut ñeenti giléem genn giléem gu ne ŋànk genn cat bi cant gi jeexee mu sant ñëpp santul giléem yi am ko ne yow di def nga lépp sa giléem yi nga xam ne ñooy jàpp cat yi santoo leen bi mu santee giléem yi daal di reetaan baas ba wàcc ci seen kaw loolu yi laay bañ mu dal na moo tax ma mujj ko tabarkalla Baye Jaaja wute nga sama wax ji nag waaye du ma ko waxaat de léegi nag ndigal li mooy sëriñ Xaadim Gueye la ñuy jox la seeni addiya ak seen alal ak seen doole ak seen xam-xam yépp ak seenum xel ne lépp nag ngir bëgg ñu am ndam rek sëriñ bi ne kon mi ngi leen di sant bu baax ne mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ Mbàkke Soxna Lo yal na leen di sëriñ Mbàkke Soxna Lo fayal boppam bismillah bismillah minni liman lahul wujud wal khidam hamdun wa sukurun wa ta'abbal al-idam minni liman lahul wujud wal khidam hamdun wa sukurun wa ta'abbal al-idam نفاذ البخاء والمخالف العبد ذا الخديم على مخالف إلى الذي الخيام بالنفس وجب وصلت إخلاصي وجاد بالعجب لله رب العالمين الوعد وقد كفاني كل در وعد لو سكوري دار بالنفسي وكان لي بالبصر المرضي وصلت الخرة والإرادة لما أحب والعلي أرادا حكم ذو العلم وذو الحياة بما يسفي أبدا خياتي إلا يقاد سم والبصر ما رمت من المنام ودري سرما
لي قاد ذو الكلام ذكر لكم وسان لي ما غاب عن كل حكيم مد لنا لقادر مريد سرا بهم لم ينن المريد حفيظ عالم وغي كل يا من المكاره وجم خليا هدى سميع وبصير النفس لكل من قبل يعيب العبس وللكتاب متكلم جذب واليد والإفواد ينجذب زلي دائم بلا مواني بالمعنوية وبالمعني jërë ngeen jëf Astou nee ne moo ngi leen di sant di leen gërëm ci tur yu soppe yëpp ndax gis na boobu ba léegi dem ba léegi wala barki dem ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi moo ngi sant tey gërëm di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan mbooleem ko fi teew rek yàlla nga ko fekkee ay at yu baree bari ci barkeb sëñ Mbàkke Soxna Lo mu ne daal moom lot na ci aw làmmiñam lot na ci sant leen xelam tamit mënu koo daj ngir lim leen yéene ci cant ak lim ay xéewal sant na gërëm na muy ñaan mboolem ko fi teew yàlla na sama borom faj say aajo saahiran wa baatinan barke borom Tuubaa jërëjëf soppe yi Asadul Xadim nee na sant na leen bu baax ngërëm na leen taxawaay bi rafet na lool jërëjëf Asadu nag lii moom xam naa ni daa waroon a jiitu ndax lu am solo la ah waaw ana fil gi ñu jébal kàddu gi nag Serigne Khadim Gueye le chanteur de xasaayid jàmbaar yi Serigne Touba ji nga xam ne partout dans le monde la taxaw wone na